jigen ni buñu amé sét dañuy tassu nan awana la djik yeggali len bu la awa jigen lo yotu jot ko waaw sétal ni ta bo yotu ñaarel ñu na la taxaw xafna def ci bokul lo yotu djik la légui nak nañu sétantat baat bi ah oustaz neena ma wax ci nak ñom ñokay way de serigne imam ñom ñoy ne awana la djik bu la awa djige lo yotu jot ko ñu bantu wat baat bi awana la djik mané lo yotu jot ka ja ndax ñaarel def ca bokul wala bo so yotu ñu la teyel sa lox légui lolu nañ ci bokk waxtan bu ñu paré Morala TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.